Serigne Cheikh Mountakha Mbacké xalif général des Mourides Serigne Cheikh Menda Fall xalif général des Baye Fall ñooy nangu ndogalu borom bi di leen yëgal génn àddina Cheikh Jëmm Fall nekkoon na xalif général des Baye Fall fàttali rek moo ngi gën a si àddina ci atum 1921 dëddu àddina ci atum 2021 muy téeméeru at ci ren ji moom nag Serigne Cheikh Jëmm Fall ñoo ngi nii di ko denc fële ci Touba ci sënc Baqiya di ñaanal borom bi jéggal ko bu baax te teeru ko ci àjjana yu gën a kawe jërë ngeen jëf di ko jaal nag képp koo xamante ni rek jullit nga rawatina képp koo xamante ni murit nga ak ñi nga xamante ni ñooy suñu mbokk Baye Fall yi. La ilaha